daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bi dugal rek ngeen mën cee jot. mën nañu poser question. waaw kon may leen ma tontu. ndax ci question bi man lañ ko jëmale. waaw li tax ma ni samay misil ak samay xeer beneen côté la jëm dafa am lu ko waral. donc ma ñamal leen tuuti lancement rek ci bés bu ma tàmbaliwaatee samay chronique fa ma jëm. dama leen ci ñamal juróomi ponk. bi si jiitu mooy fii ci Sénégal dafa am ay bukki yu sàngoo deru bëy ak ay mbëtt yu nuuru ci ndox mi bañ a génn. te ñooñu ñi ma ci identifié formellement identifié. dañoo féete ci côté opposition. fii ma toog ji waxam ñu nii ils font tout pour que Ousmane Sonko bañ a génn ci kaso bi. lu ne ñi ngi koy def pour indil ko problème gii nga ba pare bu ñu jógee na xëpp lépp état te l' état n'a rien fait. l' état ne fait que son travail. alors léegi nag bëri na ay giitangaas yoo xamante ne mi ngi ci réew mi lu ci ëpp ci opposition boobu la jógee ba pare ñu jël ko jiñ ko état donc mbëtt yooyu dinaa leen dévoiler kenn par kenn te xam naa ne ku ma ci pare ak yow moom waxuma parrainage waaye signature doo ko am donc loolu benn aspect la ci bu mu reprendre samay chronique. deuxième non may ma daal deuxième point. deuxième point ci li nga xamante ni dinaa ci ñëw léegi avant première lay def ci chronique ba su ma ko tàmbalee. non may ma daal rek ma interpréter crédibilité. deuxième point. en ce qui concerne le général Moussa Fall. seetlu naa ni temps yi critiques yi bëri na ci kawam. coow li bëri na. mu xam ci lu bëri nag. dama ne lu bëri luñ koy waxal ak luñ koy critiquer dara du ci dëgg. lu bëri loo xamante ne ñi ngi ko koy waxal man damaa jàpp ne sax général Moussa Fall c'est le meilleur général bu gendarmerie nationale musul am. lu ne jiñ nañ ko dafa bokk ci complot bi complot contre Ousmane Sonko dafa def la alors que loolu yëpp dara du ci dëgg man jàpp naa ci général meilleur général bu Sénégal ak gendarmerie musul am ci la bokk donc ñi nga xamante ne dañ koy critiquer je leur demande de faire très attention ndax mbir mi dama cee xam lu bari te bés bu mu reprendre samay chronique lu baree dina feeñ donc boobu deuxième point la. troisième point bi en ce qui concerne l'immigration clandestine. critique yëpp jug na ñu koy jiñ état. ma def ci samay enquêtes yu sap nag di xaar reprendre chronique pour wax ci. parce que j'ai découvert que daf ci am ay leaders politiques de l'opposition du ñëpp nag ñenn ñi. ñooy financer jeunes yi di leen encourager pour ñu jël mbëkk mi ba pare bu ñu jógee di ko jiñ ci kaw état. ñooñu ñëpp dinaa leen démasquer benn par benn bés bu ma reprendre samay chronique. ah bon loolu grave boobu mooy troisième point bi. beneen point bi nga xamante ne bu ma reprendre samay chronique mënul ñàkk mu ñëw ci mooy la situation des détenus politiques. merci parce que man damaa bokk ci ñi jàpp ni ñëpp duñu ay détenus politiques. certes am na nag wax dëgg yàlla ñoo xamante ne peut-être ay erreur lañ leen jàppee. fekkuñ ci jom preuve demuñ seen kër fekk fa cocktail molotov. dégg nga maam fekkuñ leen ñuy taal ak bus ak ñi dem. mais man li tax ma jàpp ni ñëpp duñu ay détenus politiques. koo xamante ne dañ laa fekk cocktail molotov nga ni ko pëyi ci ab tata. kooku doo détenu politique man considéré ma la comme détenu politique. am na ci ñoo xamante ne ay preuve leer nañ ñoo xamante ni ay leaders yoo xam ni ñoo doon financer boy yi pour que ñuy jënd ay cocktail molotov ñooñu ñëpp dinaa leen démasquer kenn par kenn bés bu mu reprendre samay chronique. waaw parce que. waaw bis boo xam ne ñun ñëpp ciy dugg nga taal ko kooku on ne peut pas te considérer comme un détenu politique. je suis désolé moo tax yooyu nag moom il faut que mu leer benn par benn ñooñee nga xamante ne seen kër yi lañ ko fekk. ak ñi nga xamante ne dañoo mbubboo opposition ba pare di indi giitangaas ci réew mi bu ñu jógee di ko jiiñ état alors que l'état n'a rien fait je vais les démasquer un à un ba ñëpp xam ñii lii mooy seen taxawaay ci réew parce que am na ci ñoo xamante ne je suis désolé de le dire maa ngi jégalu ci cadre bi mais daf ci bëri ay faux type ci leader yi la ci opposition bi daf ci bëri ay ñoo xamante ne ay faux type lañ ñoo xam ne tekkiwuñ dara askan wi dañu leen góolu jox ko bopp alors que duñu dara ñooñu nag bés bu ma tàmbalee sama chronique yaakaar waxuma parrainage waaye am na ci ñoo xam ne signature sax duñ ko de toute façon 2024 soreetul début 2024 je vais reprendre toutes mes chroniques à Walfadjri te ñooñu ñëpp je vais les démasquer benn par benn donc lii avant goût la rek ci chronique yi pour xamal leen ni nag orientation yi de fa mu jëmoon bi yoon nag damay tourner bu sol bi carrément jëmale ko beneen côté te yaakaar naa ne 2024 soreetul lancement bi tàng na nañ ko laal ci dëgg rek Pape nañ ko laal ci dëgg rek nañ ko laal ci dëgg rek jaa ngeen jëf sama gars yi yéen ñi ñuy topp saa su ne si seen chaîne bi di Makane bi TV kooku yaakaar naa ne kenn doot leen ko présenté fi nga xamante moo di si réew mi kooku mooy Pape Ndiaye bu télévision bu Walfadjri moom moomee nag nekkoon chroniqueur yoroon fa sax benn émission bu ñuy wax balance lii mu wax ni fi nga xamante ni mooy émission boobu sax la ko doon waxee waaye jamono ji ñu toll nii dafa nekk si li nga xamante ni mooy contrôle judiciaire ba tax na génnatul lu bari fi nga xamante moo si rajo télévision bu Walfadjri boobu mën nañ nag kàddu yi nga xamante ni yëgati na ko mu nekk sama xel day dem si ki nga xamante moo di Karim Benzema ay jamono bi fa Vinicius daan doog a ñëw
Vinicius daana football lu kenn xam ba jamono ji sax football lu kenn xam mais benn sa wax da doon wax ne kii bu leen ko paas parce que moom boo leen ko paasee day jouer contre ñun bu leen ko paas parce que il jouer contre nous mais day mel ni ki nga xamante nii nag mooy Pape Ndiaye mii nag jamono ji fa la toll jamono ji day jouer contre opposition bi ndax ku nekk xam na ne ay jamono si opposition bi la daan far ay waxam boog da daan ràññale bu baax kii nii si opposition bi la far day contre ki nga xamante ni moo di nguur gi fi nekk. li mu wax point yi mu wax 4 points la yu nekk yoo xamante ni mën nañ see bàyyi xel bu baax rawatina fi nga xamante moom lay wax général Moussa Fall bëri na Sénégal yoo xamante ni dañ koy ŋàññi di ko ñaaw li nga xamante moom lay liggéeyee mais xëy na liggéey bi muy liggéey dañ see gisul seen bopp wala dañu maanaam gis ne moom mii kat liggéeyam bi xëy na mënoon naa gën a rafet nu muy liggéeyee nii mais ñi nga xamante ni ñoom la jot a formé ñoom ko si dégg micro lam lay wax général Moussa Fall mi jàmbaar la liggéeykat la beneen bi tamit mooy li nga xamante moom lay wax ci opposition bi ak pouvoir bi ndaw ñi nga xamante ñu ngi jël gaal gi di dem nee na bëri nañ opposition bi ñoo xamante ñoo fi nekk di financer ndaw ñi ñuy jël gaal gi di dem def naa li mu fi wax ni yëpp loolu moo fi li nga xamante ni lu bees la mooy opposition bi ñooy financer ndaw ñi ñuy jël gaal gi di dem bu ko defee nag ñoom ñu jël coow li yëpp xëpp ko ñi nga xamante ni ñoo nekk ci pouvoir bi nekk ci état bi ñu toll nii beneen bi tamit nee na manifestation bu amee ñu nekk ci opposition bi ba léegi ñooy financer ndaw ñi ñuy jënd ay cocktail molotov di ko sànni ci biis yeeg di lakk-lakk bu ko defee buñ ci paree ñoom it loola ñu jël ko jiñaat ko ñi nga xamante ñoo féete ci état bi te loolu noonu yëpp nee na buy dellu ci waatee dina démasquer ñi nga xamante ni ñoo koy def kon yàkkamti nañ loolu li ñu mel yow mi Pam Ndiaye. beneen ba la ci tegit mi ne nee na ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko bëri nañ ñi nga xamante ni ñu ngi ci opposition bi tamit ba léegi. nee nañu bëgguñu Ousmane Sonko génn fa nga xamante fa la nekk parce que Ousmane Sonko bu génnee fa mu nekk ñoom ñooñu dootuñu baaxle dootuñu neexle mukk fi nga xamante ni moo di si langue gi loolu tamit nekk loo xamante ni mën nañ ne nekkul guléet moom nekkul si moom lañ koy doog a déggee waaye nekkul tamit loo xamante ni xel yi ñu ngi koy doog a xalaat kon bi mën nañ ne point yi nga xamante moom la wax noonu yëpp mën nañ ne benn daal moom lañ yaakaar ne wala moo si nekk loo xamante ni lu bees la muy opposition bi ñooy financé ndaw ñi ñuy jënd ay cocktail molotov ñoo leen di financé ñuy jël gaal gi di tukki mu nekk nag mbir moo xamante ni loolu ñu naan nopp dalooti na ayca mu ngi noonu kon mbokk yi nii rek lay demee saa su ne si seen bii di Makane Bi TV buñ gisee loo xamante ni amal na leen njëriñ ñu indi leen ko tegal leen ko fii ngeen wax ñu seen xalaat ci commentaire yi jaa ngeen jëf